julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bu tedd bu nga xam ne waxoon na ne awwalu maa xalaqa Allahu taala nuuri wa min nuuri xalaqa Allahu kulli shay. yàlla lim njëkk a bind mooy sama leer la bindee lépp lu dul man. di ñaan ngërmande nekk ci ki nga xam ne mooy sët bi ko donn muy Cheikhina Ahmad Salim Tijani radiyallahu anhu mi nga xam ne waxoon na wax ju rëy ji ne iza samitum anni shay'an fa zinuhu mizaani shar'i ma waafaqa fa xuduhu ma xaalafa fatrukuhu. bu ngeen ma ñu laaj ko ne ko ndax danañ la sosal ndax danañ la waxal lu amut mun a waaw niñ koy defalee ñëpp waaye bu ngeen déggee luñ ma askan na ngeen ko peser seen màndaxam charia bu ko charia nangoo maa ko wax bu ko nangoo waxuma ko. di ñaan ngërmande nekk ci ki nga xam ne mu nekkoon lisaanu waqtihi nuuru zamanihi faridu dahrihi الباب مفتوح لكل من يريد الولوج إلى الحضرة القدسي مولانا شيخ الإسلام شيخ إبراهيم حاج عبد الله Niass jekk Faas rafet kaala jalangoor gi dinkili mbaamu naani lépp ñëpp te kenn du daraam. maa ngi sant yàlla bu baax ci jotaay bi di sant ngir aajo ndollal. alxuraan moo nañu la in shakartum la zidanakum wala in kafartum inna azabi la shadidun. kon ñi ngi sant ngir aajo ndollal ak tim daw mbugal boobu nga xam ne moom la yàlla teg ci ñi dut sant ba pare weddi. maa ngi ndokkeel bu baax sama mbokk yi ma fi fekk ci yàlla ñëpp ay jullit lañ. turuux yi ay yoon lañ yoo xam ne yëpp ci yàlla lañ ñuy jëmee. maa ngi nuyu nu ma ko mën a waxee kilifa jotaay bi Serigne Baye Ndiaye. dëgg yàlla bi ñëwee ci aéroport bi gis ko sama xel dafa dal lool. macha allah ak seetlaayam macha allah nekk mag ba pare di xaar jàmm bu xew bii nga xam ne dafa tàmbali rek te dara matut sax ab ndax ak ndongo la. xaw ma sax ndax mat naa ab ndongo. walla kulli xaalin bi ma ko gisee mu taxaw ak ñoom Cheikh Katim ak ña fa ñëwoon ñëpp daf ma fàttali qad naala gaayata maa yarumul muntahi min rabbihi walaw ijtahaadul mubtadi. Abul Abbas al Marsi Busayri moo ko taggee woon sëriñam ne dafa àgg ba ci njolloxtoon li waaye di jëf joo xam ne dafa mel ni tey la doogu commencé te loolu mooy liñ sàkku. macha allah nekk mag ba pare bët bu set ngay wane ne tey laa doog a tàmbali bu ndaw yi xoolee ci yow danañ xam ne laxasaay warta ràpp. bët bu set rek danga koo war di beesal. maa ngi nuyu sama waa kër maam Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu anhu kilifa gu màgg boobu ci tarixa tijaani nga xam ne luñ xam ci moom suñ maam Alaaji Abdoulaye Niass moo ko bind wax ko ay doomam biral ko. jotaay bi nga xam ne moo ma indi Brésil muy Porto Alegre di tàkkusaanu Baye Niass nii ma toogee ki ma féetee càmm mooy Serigne Bachirou Diop lañ koy wax moo leen fa nekkal say Cheikh. ki ma féetee ndeyjoor Serigne Ousseynou Silla lañ koy wax tagal fa waa sama kër maam Hadj Malick Sy. ma ne leen lii mooy Sénégal sama xel dal na lool. loolu laa leen wax foofu keroog jotaay bi. ñu ne dañuy toog ci suuf ma ne leen ci kaw mooy seen bërëb. loolu la yàlla dogal. la rasula xadril mursil ku ñu yónni darajaay ka ko yónni la yorata ñoom ñoo fi teewal sëriñ si. te man ci roon sëriñ si laa ne ab ndongo rek bu leen teewal fii laa. dëgg la ma ne leen fii mooy seeni bërëb. jotaay ba am solo lool. maa ngi lay nuyu bu baax say Cheikh. di teg nuyoo waa kër Cheikh Ahmad Bamba yëpp ci sa loxo. di ñaan nga
jottalul ñu ko sëriñ sa am naa fa ay soppe yu bari di nuyu sëriñ Yoro Diop di ko ndokkeel ci porte-parole bi kàddu gi rafet na lool macha allah ñi ñeme yëpp dañ leen a ñemeloo esprit de dépassement la ñu ne la kàddu gaa ngoog nga ne jox naa ko diw loolu dafay ñemeloo dafay tax boo tëlee yàlla na yéex am ñu la mën a aw parce que àddina moom lépp relais la rek lu ñu la jox rek da nga ko war a teg ci yeneen loxo ku ne xam ne ne diine ak tariixa ak fayda bu taxutoo nag kuñ jox nga jàllale yëf yi du agsi ci ñun parce que ñun ñooy génération bu mujj bi ma ne lii mooy Sénégal am na parenthèse bu ndaw bu ma defoon ci porte à la grève danaa ko waxaat fii yàlla daf ma bindee te nattu la xam naa ne lu may wax ci biir néeri dama koy bëgg a wax ci biti bëgguma ñuul ci biir bëgg a xonq ci biti mënuma waxit lu ma gëmut lu may wax rek dama bëgg mu nekk dëgg te sax ab jullit muy yéen muy man warta wax lu may dëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj ne ko yéen melo mooy melo naafeq mu ne ayatul munaafiq salaasa iza xadasa kazaba iza waxada axlafa wa iza tumina xaana naafeq bu waxee rek du wax dëgg maanaam dafay wax naka su dul noonu ci jukko naafeqee la bokk iza waxada axlafa bu joxee rendez-vous day faussé kon nañ fonk bu baax rendez-vous wa iza tumina xaana bu jëflantee day wuruj nañ ci yàlla musal man nag bëgguma wax lu waxawut mooy wax naka su dul noonu li tax ma def muxaddima bu introduction bi ci li ma jëm si la wax naa keroog ca jotaay ba porte à la grève mi ngi ci téléphone yi mi ngi ci enregistré yi ñu ko enregistré internet bi ne sama maam bu ma neexee ma ne Cheikhul Khadim sama maam la bu ma neexee ma ne maam Maodo sama maam la ni El Hadj Abdoulaye Niass nekkee sama maam wax naa ko sëñ Baye ne ko Sénégal liñ am na sama benn baay bu baax di wax Cheikh Mahi Ibrahim Niass dafay wax naan trésor lañ ko mën a tuddee waaye li ñu am sax ëpp na trésor comme trésor la xam nga danga koy préserver denc ko foo xam ne loxo du fa àgg gannaaw ñun am nañ lu ëpp trésor ngir yàlla nañ ko fonk ñoŋal ko jàpp ko ñooñu def ñuy ay nit am na ku sob ku bëri affaire ku mën a tooñ bu yàggut wax yu rëy ci diggante Maam El Hadj Abdoulaye Niass ak Maodo Malick Sy ñaar ñuñ benn jëmm lañ duñ ñaari jëmm benn lañ ñun tey ñaseen buñ nekkee tey ay Sénégal yi Maodo moo ko waral moom ak Maam El Hadj Abdoulaye Niass Maam El Hadj yi melutoon noonu ak tubaab yi amutoon benn affaire ak tubaab yi doomam yi sax da leen doon wax du ngeen jàng tubaab Baye am na lum ci nettali Baye Niass bi muy beesal zaawiye bi ci Léona Niassène wax na ne Sénégal am na ñaari doom yoo xam ne liggéeyal nañ tariixa loo xam ne ba bés pencu dox taxaw muy El Hadj Abdoulaye Niass mii ñu denc ci dareex bi ak maam Maodo mii nga xam ne Serigne Abdou Dabakh mii moo ko fi teewal te boobu Serigne Abdou ngi toog mënoon nañ leen fonk te xam ne liñ liggéey du taxaw te ba léegi yaakaar naa taxawut kon nañ rafetal bu baax ñaari kër yi du ñaari kër benn la xalifa bi daaw jéeg Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahim Niass am na ko yàlla dolli wér te bàyyi ko fi déplacé wu na ak njaboot gi yëpp mboolem kër yu aju Medina ci kër Cheikh Ibrahim Niass fu ne am na ko fa jugee ànd ak moom dem Tiwaawan bët nag mën naa tege ci lu ko neexut waaye tànk moom fu mu dem rek am na cofeel goo xam ne jiitu na fa balaa tànk bi di fa dem kon nañ rafetal mbir yi te fonk li ñu am yal nañu yàlla fayal mag ñi wax naa sëñ Baye léegi ci biir oto bi ne ko liñ defar kenn mënu koo yàq ku ko bëgg a yàqu yow yaay yàqu parce que ñoom dafa am fuñ dëxañ liñ denc ba pare dañoo am mëdët boo xam ne seen diggante yonent Yàlla Muhammad du dog mu ko te kawnu bi fekk mi ngi nekk kawnu bi rek yonentu di lim do parce que yàlla moom rek la jox moo tasaare li ci des ko am rek ci moom nga jëlee